am yépp bax na waaye boo ci fàggu ba am ko ci sa ndimbalal borom bés bu la sa borom soxlaa ba woo la lépp loo fàggu woon ci xeetu am-am yooyu fi nga koy bàyyi ba mu des li la sa borom santoon te nga newoon ci li mu la tere woon nga dawoon ko ànd ak sellal bu boobaa loola dina la jiitu dina la gunge dina la gàttandu yàlla nañ ci yàlla dollee dimbali lañu cay dimbali may ñu ko mooy li Serigne Mukhtar jóge te mooy ñëw fi ñu bokk jataay bi mu fàttalente ak ñun suñu wàllu diine bu ñu nee diine nag lépp loo xamante ni njariñal jullit bi la fi dunia wa fi l'axira diine mooy ndayu loolu diine ëmb na loolu te dëgg la tem yi ñu war a waxtaane bari na ci wàllu wu mu mënti doon benn bonu ci itam waaye daal damay wax ni toujours ci gàttal ni ko Hadji Mukhtar waxee léegi jaamu yàlla bi war na di wéet léeg-léeg moom kottu ak boroomam càmbaraat boppam jël ay question posé ko boppam répondural boppam tamit ci question yooyu xool ndax li ko boroomam sant bi mu ko bindee ba pare ndax mi ngi ci wala déet bu ci nekkee fan la ci toll su ci nekkul yan gàllankoor la am ba mënu cee nekk ndax dund lii ñu tudde dund du continue kon du dund bu ngeen seetloo te settantal dee ma su fi jóg yàllaa ko bind waaye jamono bi ñuy dund ni xeetu dem yi baree ak ni mu gaawee lu mat a bàyyi xel la te kenn xamul nan la naka la kañ la ak fan la te lu mënul ñàkk la faw mu am muy tukki boo xamante ni allee la sans retour waaw te bu ñëw bu tàmbalee ñëw rek yow sa bopp di nga am yëg-yëg mais dafa mel ne suñu borom daf lay mobiliser jataang la jataang boo xamante ni yow di nga am loo yëg mais doo ko mën a nettali kenn bu ñëwee ndaw liy ñëw itam ki yàlla di yebal yàlla nañu yàlla musal waxtu wi nga xamante ni malakul maut di ndawal yàlla teew na réccu di dox ci suñu xool ak suñu xalaat ni ngay jëlee dépense bu doy jox ko sa soxna mu ne la nijaay ban plan nga bëgg ma préparé ko suba loo namo nga ni ko nangam bu amee baax na ba tax nga mën a xiifal soxna si dem marché dugg ñëw dugg ci waañ bi moment boobu yépp yaa ngi xaar rek mu ne la nijaay pare naa bismillah nga andi ci ak mbégte ak fierté doo bëgg mukk ku la xañ plan boobu ñu la nar a taajal ci wàll yëpp dem itam bu jotee am na jaami yàlla yoo xamante ni bu leen ndawal yàlla ne salaamaaleykum njëkk muy ñëw dinañ ko xam dinañ ko yëg dañuy yàkkamti sax ndaw li ñëw ndax yàlla am na lu mu leen xoymet xam nañu fa ñu jëm fan la amuñu luñ fay tiit amuñu luñ fay ragal du ci bàmmeel du ca barsaq ba keroog yàlla di atte nga dugg aljanna waaye am na ñu mel ne man ñoo xamante ni bu leen bu ndaw li ñëwee ne leen këtam saalis sax dañ koy def mooy yóbbu nit ki ba ci say mbokk dinañu taxaw di tudd baatu laa ilaha illallah doo ko mën a tudd ndax yaa ngi rëccu te rëccu wees na fi nga jëg dëgmal ko yaa ngi koy gis te mënatuloo do wóor na la ni néeg bi tey doo ci fanaan lal bi doo ci tëddati dootoo woo soxna si ba mu ni la naam doom ji noonu
yere yi nga denc ci armoire bi dotu loko sol ya ca tayar ba ñu jëlon nga santane won ñew doko sol auto ba ngi ci garage bi dotu loko war lu mata baye xel la mbokk yi nañ koy sorale sorale bobu moy waral ku nek tay ci yeen ak ñun ñi bok ak yeen jotaay bi di seeni mbokk ku ci bëgg magali mba nga bëgg gamu ji wala nga bëgg dem séti say wayjur sa njabot wala bëgg dem noppulu ji am projet bo doxi defena ni do jog do dañ ci diko wajal waye say mbokk duñu xey nga dess ci kër gi teud buñu delu sé gontu nga dess teud yow dal dilay taxajok moy mos dara ak dugg ci won ak wi delu ci amé sa télécommande ak télé bi ñi nga dekkal ñi bi jot ñepp jënd billet tek tambali jënd sérité nga ni dina dem dé té taxul nga xey gontu lo bës dina ñew ñepp né la ciao nga dess ci appartement bobu kon xeddiku bala nga lakalé ci lolu le serigne mouhtar waxtane ak ñun té dara gennu ci yalla néna yonent bi néna yalla néna mag ñu bax ñi nénañu té mag ñi lañu netti yépp mba ñu jàngalé ko joxé ko ci ay dars muy ay bind ci yonent bi lañ ko jëlé sallallahu alayhi wa sallam yalla néna wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon feek yalla ngi ñu fi baye ndi ci ciobarem ak yermandem ak mbaxam mbokk yi waccay du wess nañu dekk ci toup ak djeggulu ak djegalante suñuy digënte yalla ñu yalla dolé dimbali ci lolu ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jamono xate na mbokk yi ci walu bo lamb rek da nga nan pourquoi wala li nu mu meuna amé waye deg na bay serigne babakar si radiyallahu anhu dan na wax ni olof dal mo yeme aduna du niko babakar beugé niko yalla beugé la waxin la nak il faut nga am deg sok ci meuna de am lo ci jele pour jarigno ko jarigni ci waye li nga xamanteni li ñuy wax toujours ne problème bu la mëna nuyu ci aduna solution bi ko wara fay mi ngi sawet en tant que doom adama rawatina ngay julit bokku min ummati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam li ñu wara lal tayé suñu lepp ak suñu fep modi li ñuy tuddé muñ as-sabr lu doon xéti tumuranké xéti metti yi ñu mëna wax ak yi ñu mënu la wax yi ñu xam ak yi ñu xamul yi ñu yëk ak yi ñu yëgul mbokk yi lum ci doon bu doon témèr suñu yorént di sayyiduna muhammad jël na juroom ñen fukk ya and ak muñ ak ndalte ak sant boromam ci saasu ne ci waxtu wu ne ci lu mu mën ti doon benn ba lañu yàlla séddale té dañu wax ni as-sabru miftahul faraj negu tumuranké wala negu mbekté wala bum ci mana don ciabi ja moy muñ julit da fay takko muñ waxuma suñu rew yele waye rawatina europe gi ngeen nek rawatina ci rew mi ngeen nek li ngeen di jankontel ci ay xéetu tumuranké ay xéetu galankor ndax jamono bu ne tubaab yi génné benen politique ci seen digënté ak ñi ñuy tuddé immigré té immigration manul ñak rew mu développé wu immigré yi ñoo la développé té ñu bari sétatuñu loolu ngeen nekk fi ak seeni njaboot
wala ñu ci bari baye ni njabot ci rew ma bayyi fa ay waytur ay waref di ay dépenses ngeen yoré ko fi yoré ko fofa té mu am toujours manam mu melné buñu doon daw 80 km à l'heure xel yoyu delu sina ba ñu ngi daw 5 km à l'heure wala 7 ba 10 té waref yoyu galu seen loss du muñal kenn ci yeen lan moy pexé légui buntu bo daan feug ci bes bi ci buntu yi luma juroom ben buntu ubeku légui pour feug ben mu ubeku sax metti la jafeñ jafeñ la ndax dañuy xeyte suñu loxo ne woyu fuñu jëm ndax moy tak suñuy bagage ne nañ delu rewma yoy yep daw responsabilité la xam ngeen li solution bi djel suñu bop delu daw djel suñu lepp ak suñu fepp jox ko suñu borom muy yalla subhanahu wa ta'ala yalla ku bax la yalla ku bari yermande la yalla ku bari ñewant la amul fumu tambule amul fumu yem te limu bind bopam taxul subhanahu wa ta'ala ghaniyun an nafsihi yalla soxlawul daray kenn ndax man na bopam té kenen kudul mom bo amé aajo famuy fajo moy nga daw taxaw ci buntam rek sol mbubu jam toroxlu ne ko mangi talal sandap tatan buñu jëlé muñ def ko muy suñu laltukaay nañ jël li nga xamanteni mom lañuy wowe ak doylu def ko muy suñu capital mbok yi tambulé ko sama bop am man katan bum ñu taxafuy xey sakku amulo wala tok jamono lélé nit né la man dal luma yaakar mu tass sëriñ bi doli ma ñaan sama buntu yépp taju lélé nga gis ci ku melni Sid Ahmed day dem ba far ñanki méré bopam méré ñëpp té aduna lu ko fi jar gisuma ko fi lu gatt la en tanka binda fon di jamu yalla lila sa borom sant ne ci gor gor lu selal té doylo yalla limu la téré daw ko fexel ba sa digënté ak sa bop rafet sa digënté ak say mbokk rafet té sel yalla ubbil la sa digënté ak mom yalla nang ci yalla dolé dimbali